السلام عليكم مباركة سنغال ني نيك تي ريو مي اك نيك تي سورابي مان سيرين سالو ما ني دي نيو كي نيك بروما سانتام دي گرم نيب دي سانت نيب بن واخ ني فينالمان جاي تي ليبره مي دي لن كو سانت نيك دو گرمه باسكو سين نياني ما ني نيو تخ vraiment ma am liberté ni ngi gëna gaawé fu nek ni je perds même les mots parce que je ne peux pas dire ma satisfaction pas parce que je suis libre mais détermination bi nga xamné mom ngeen amone dévouement bi nga xamné mom ngeen amone mobilisation bi nga xamné mom ngeen defone pour que je puisse recouvrir ma liberté donc vraiment ma lañ sant di leen gërëm et mobilisation bi nga xamné mom ngeen amone yeen ñëpp Mon fatlo sa commande vraiment que j'ai